ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun suñu ay différents émissions moo xam ngeen nekk biir réew wala biti réew ñu dooree ak yéen ci li nga xam ni moo gën a fës ci actualité people bi bokk ci ki nga xamante ni rek moom mooy Ndogaye Kara ak Zale Mbaye ni ki tey nag lañ leen doon jugé. li ko waral nag du leen lu dul femme bi nekk Dakar Live moom moo leen porté plainte pour injure publique moom femme boobule dafa toogoon ci plateau am lendemain anniversaire wu Fanta Mboup daal di fay yëkkati ay kaddu ba wax fa wax yoo xamante ni xaw na déplacé sénégalais yëpp d'accord ni moom femme boobu moo daal di tooñ waaye nag femme bi ci biir ay waxam tuddul benn yoon turu kenn looloo waral nag Zale Mbaye ak Ndogaye Kara daal di xëy la lendemain ba daal di yàq femme bi lu mel ni xeme ñoom nag nee na lu tax ñu def ko moom mooy femme bi moo traité Zale Mbaye de góor jigéen daal di koy waxal lu ne dem ba ne femme bi yow da ngay jaay sa bopp sa doom bi sax ni nga ko amee dinaa la ko wax femme bi nag nee na li ko motiver sax mu dem porter plainte mooy doomam dafa demoon sax bay waaj a xaru ci kàddu yooyu nga xamante ni Zale Mbaye yëkkati na ko ginnaaw bi mu porter plainte nag bu ñu sukkandikoo ci Fanta Mboup nee na nag woolu na ko ba wax ak moom waaye nag femme bi nanguwul benn yoon retiré li nga xamante ni moom mooy plaintam dafa ni rek lu leen yoon may ñu daal di jël ginnaaw loolu nag ci ay information ñu ngi xamal ni rek ba plainte boobu juddoo ñoom Zale Mbaye ak Ndogaye Kara daal dinañu téye seen téléphone ay diir ba niñ leen convoqué ba daal di leen déféré moom Ndogaye Kara mi ngi fi nga xamante ni moom mooy camp pénal selon information yi nga xamante ni jot nañ koy tam ñu ngi xamal ni moom Zale Mbaye mi ngi chambre 3 moom nag tey lañ leen doon jugé waaye nag juge bi dafa leen daal di tëj 1 an de prison dont 3 mois ferme maanaam 1 an yoo xamante ni 3 mois lañ ci tëdd mais li ci des yëpp sursis la jamono ji may waxee ak yéen nag coow li bari na gis nañ nag jooy yi nga xamante ni moom la Mame Ndiaye Savon jooy foofu nga xamante ni rek moom mooy ca tribunal ba képp kuy seen ay mbokk rek tey am nga déception ndax jàppoon nañu ne tey bu ñu taxawee dañ leen di libéré ñu daal di ñibbi seen ay mbokk mais malheureusement Ndogaye Kara ki nga xamante ni moom mooy Zale Mbaye ca prison ba lañuy korité kenn ñaanalu leen ko woon mais loolu la juge bi daal di décider waaye nag ba tey li nga xamante ni moom moo am ci salle bi ñu koy xamal ne juge bi ci boppam yàgg na suivre Ndogaye Kara ak ki nga xamante ni moom mooy Zale Mbaye ndax bañ leen di laaj dañ ko ne yow lan moo tax nga yëkkati kàddu yi ñaaw bi teg ko ci kaw animatrice boobu nekk Dakar Live moom Zale Mbaye daal di tontu ne femme bi moom moo ko traité de borom ñaari tur yi loolu moo tax nag moom it mu génn daal di koy tontu mais ba tey rek ba ñu tegee vidéo femme bi fi mu doon waxee ci ñoom femme bi tuddul benn yoon tur amul benn indice boo xamante ni rek wane na ni Zale Mbaye lay waxal loolu la ko juge bi daal di wax ne ko rek kon lan moo tax nga daal di tontu yow yàgg nañ laa suivre ci internet bi lépp li ngeen di def ñun dañ koy gis da ngeen di nekk ci internet bi di saaga di traité nit ñi de tous les noms ba yow sax say live yow Zale Mbaye dama koy suivre moom juge bi moom mooy wax ne ko say clients yi ngay jaay sax dañ leen di saaga di leen manque de respect Ndogaye Kara nag moom bañ ko laajee dañ ko ne yow lan moo ci sa yoon ci wax ji moom Ndogaye Kara daal di wax ni rek maanaam ay xaritam la femme bi daal di wax bu ñaaw looloo tax nag moom it mu daal di génn daal di tontu moom nag juge bi ne ko yow kenn boolew la ci wax ji tudduñu sa tur kon lan moo tax nga daal di tontu loolu nag wane na ni ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy yoon ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ni rek moom mooy réseaux sociaux yi retombées yi nag mooy li nga xamante ni moom moo dal seen kaw te kenn ñaanalu leen ko woon yàlla waaye nag nañu gën a defaraat toogaay ci li nga xam ni rek moom mooy réseau yi ndax rek ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy justice ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci seen ay comportement ci réseaux sociaux yi
lii moom moo tukkee ci li nga xamante ni rek moom mooy boobule jugement cooli nag bari na gis nañ moom Mame Ndiaye Savon jooy yi métti yi nga xamante ni jooy na ko waa kër ñoom Ndogoy Kara ñoom ñëpp dañoo daal di découragé ndax yaakaaroon nañu ne tey bu ñu taxawee dañ leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër mais malheureusement daal juge bi loolu la daal di décidé ba tëj na leen 1 an de prison dont 3 mois ferme yoo xamante ni dañ koy daal di tëj. ami chers fidèles internautes lii nag moom moo tukkee ci jugement wu tey Ndogoy Kara ak ki nga xamante ni rek moom mooy Zale Mbaye di leen jox rek dig daje beneen yoon ci yeneen actualité yi gën a fës. D'ici là, portez-vous bien et restez à suivre nos programmes sur Buzz SN TV. bàjjan ci ki nga xam ne moo di Ndogoy Kara magam nga papaam sama nijaay la waaw. d'accord nga nekk mag ci Ndogoy Kara mbir mi daal di wadd ñu tëj leen li nga xamante ni moo di toog 3 mois naka ngeen ko gisee ak ban jàngat ngeen ci daal di am niki tey. xanaa di ko métti lu rek wax dëgg yàlla ndax looloo tax ñun ñii ñëpp ay mbokkam lañu ñii ay bàjjanam lañu looloo tax ñun ñëpp ñu yeewu fajar tey ñëw taxawal ko ndax Ndogoy xale bu baax la xale bu yaru la histoireul Grand Dakar xeexul Grand Dakar ba ñëpp di ko seetaan ku am jom la ku bëgg liggéeyam la bëgg baayam bëgg ñëpp man mi magam laa waaye ñun ñii ñëpp lu nekk la ñuy defal amul ak kenn xaar ma yàlla amul ak kenn problème wax dëgg yàlla loolu rek la ñu xam ci moom nattu nag moom du ñëwee rek du wees. loolu ngeen di ñëw kon xaaroon ngeen àndaale ak seen i doom yóbbaale ko. waaw loolu lañ doon xaar loolu lañ doon ñaan yàlla tamit ba bu ñu duggee sax loolu lañ doon ñaan yàlla di ko ñaan pour bu ñu duggee rek ñu ne ñu alhamdulilah waaw loolu libéré nañ ko loolu lañ doon ñaan yàlla. bi nga xamante ni moo di dogal gi wadd na lan ngeen yëg. xanaa di ko métti lu rek comme ñëpp àdduna yëpp moom la ñu àndal ñëpp moom la ñu xam Ndogoy la ñu xam ak Zale Mbaye kenn xameewu leen lu dul liggéey seen liggéey la ñu respecté jaamu yàlla xam ko Ndogoy lu mu am tey indil ko baayam kër ga Ndogoy lu mu am indil ko baayam waaw alalam du ko boole kenn histoire xeexul deful dara ay mboq ma ngi nii taxaw nag def délégation. d'accord Ndogoy nekk benn doom ci papaam aussi papaam keroog jël naa ko mu nekk koo xamante ni dafa daal di xaw a feebar. te aussi ku nekk koor ne korité mu nekkoon koo xamante ni tey ma waroon taxawu papaam taxawaay bi ci war. tey papaam naka la dundee li nga xamante ni moom moo fi xew tey. mi ngi ci biir ba tey génnagul sant yàlla rek waaye di ko mettitlu rek ndax lii moom wax dëgg yàlla bu ñu sañoon tey dañuy ñëw taxaw rek ñu ne suñu dooma ngoog alhamdulilahi rabbil alamin ñu génne ko ci jàmm ak salaam papaam nag mi ngi ci biir dafa xaw a feebar waaye sant yàlla. waaw dañ doon xaar rek mu génn ñu ànd ak moom dem waaw loolu rek lañ doon ñaan wax dëgg yàlla jërëjëf kontaan naa waaw.